continuité am ci nu war a tàmbalee kon nag ci li nga xam ne même bi mu jógee di liggéey ca la tàmbalee ab liggéeyam ca la jëme yitteem te mooy li yàlla moom te bokk ko ak kenn suñu caa xajal kenn xëñu caa cëral kenn ñu bàyyee ko mooy ay yelleefam ay jagleem akuk moomeelam loolu lépp ñu bàyyee ko yàlla mooy li ñu tudde tawxiidullaahi bi uluhiyatihi wa rububiyatihi wa ibadatihi kennal yàlla ci li nga xam ne mooy li mu moom te wax ko léegi waaye kennal ko itam nag ci jëmmam ja ak ci turam yu tedd ya ak melokaanam yu tedd ya bañ koo nuralee kenn bañ koo dendale ak kenn bañ a jël aw turam di ko jox kenn bañ a jël aw melokaanam di ko jox kenn waaye bàyyee ko lam moom loolu mooy la jiitu ci liggéeyub sëriñ bi nga xam ne bi mu jógee di yeesal ca la tàmbalee téere yi mu njëkk a taalif yépp ci loolu la ko taalif Mawaahibul Quddus moo ci jëkk ya ca toppaat yépp itam bu mu ca taalif loola mooy ciy jiitu tasawuda shubaan tasawuda shiraar Jawharun Nafiis bu ci nekk bu ne bunt ba ca jëkk mooy loolu jàkkaarloog nun itam nun ñu ànd ak moom sax fi mu nu njëkk a tobbil te wax ne balaa kenn seqib jéegoom di defaat leneen na ko bay ba noppi mooy loola awwalu waajibin alal muridi tahsilu shaadi inna tawxiid wa baax da oo doog a ñëw nag ya ca toppaat yépp doog a ñëw loolu kon mooy ñor sëñ bi ndax mooy ndonali mooy aar yàlla ñu dem nag ba jëmmi jamono am gan nag bu ñëw ci feeñ ci biir Bàmba ji joo xam ne xëy na ña ko ca indi ak la ko ca indi sax lu baax a ko lal ak yéene bu sell ndax doonutoon lu dul jëmmi sëriñ bi ci boppam ni ko yàlla def ñu nangul ko ko li ko yàlla may ñu jox ko ko ba mu jeex takk bañ koo tëkkale ak kenn bañ koo dendale ak kenn loola ñi aman xalaat boobu loola rekk lañ ci jublu woon waaye bàyyiwuñu xel nag yaari yëf malheureusement ne am na loo xam ne dañ koy xam yëg ko di ko dund waaye boo ko manifesté rek def ko slogan mu daal di nekk taburaan bàyyiwuñu xel ñi ne ña nekk cible ca loola nga xam ne ñoom lañuy waxal ngir bëgg ñu teg sëriñ bi foofu ñooñu bokkuñu ak ñoom fu ñu ne ndax ñoom itam fa ñu nekk ak ña ñu nekkal ci ay kilifa lañu gëm mën naa am lu mel noonu la ñu gëm ba tax bi ñëpp wootee ñu bàyyi ñëpp topp leen kon nag boo ñëwee yow def loola slogan bëgg leen koo imposer te bàyyiwoo xel lii lañu yàlla waxan te jàngale nu ko démb ak bërki démb moom lay jur mooy saafara su jur jàngoro yàlla waxan nanu démb ak bërki démb ne gaa yi nga xam ne samay jaam lañu bàyyi ma fi man yàlla mi ma bind mi leen bind dem ci sama mbindeef yi def leen seeni yàlla yu ñuy jaamu
ñee jël ay garab di leen jaamu ñee jël ay doj di leen jaamu ñee jël ay xeer ñee jël sawara. nee na loolee ñuy def day lu ñàkk solo la, lu jaaduwut la, waaye la muy ñàkk solo ak ñàkk jaadu bu ngeen leen ko xeebalee rek wala ngeen xas leen ca xas seen yàlla yee ŋàññi ko suufeel ko yëkkati ma teg ko ci loola, réaction ba mooy dañuy fayu. bu ngeen leen saagalee seen yàlla yooyee wala ngeen woyefal ko wala ngeen ŋàññi ko suufeel ko la muy suufe ñu wëlbatiku nag fayu jël ay kaddu yu ñaaw yu jaaduwul yu rafewut jëme ko ci sama jëmm ji te boobaa tooñu ñu ma yéen a ma tooñ ndax yéen a leen ubbil buntu buñ mën a dal ci sama kaw. wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yusubbu llaha adwan bi ghayri ilm. loolu bind la bu yàlla joxe woon démb ñu war caa digge nag ne jaam yi luñ jombalewut yàlla jombalewuñu ko rasulullahi bu kenn jàpp ne danañ ko jombale kenn. kon loola moo ca mata na bàyyi xel bas ko ca bàyyiwul xel conséquence ban la njëkk a jur mooy li yàlla waxan. parce que nag wax naa ne lu ñuy yëg la gëm ko di ko dund, waaye doo ko def slogan nag. boo ko defee slogan rek pour bëgg koo imposer ay nit ñoo xam ne bokku leen fu ngeen nekk dañ koy def taakuraan dañuy jàpp ne da ngaa taakuraan seen kilifa. nga defee boo yendoo ca loola ba ngoon ñoom it ñu fanaan bu guddee ñu laxasaa yu fanaanee taakuraan sa kilifa yow itam xeer woo sànni ñu wut xeer woo gën a dër sànni. loola nag mooy conséquence bi nga xam ne ñun ñëpp tey dund nañ ko diir fukki at yi weesu. amul benn weer fi ne boo xam ne ci fukki at yi weesu rawatina juróomi at yu mujj yi dana ñëw ba jàll te xooloo ci plateau télévision wala ci rajo wala ci réseaux sociaux ñu yëkkati ay kaddu yu ñaaw te ñagas te tilim yoo xam ne kenn mës ko ñemee teg sax ci gën a woyof ci biir yoon wi ñu di ko jël di ko teg ci jëmmi sëriñ bi ak jabootu sëriñ bi waxtu mu nekk ñu di ko dégg. te boo waxee ñu ne ah waaw nun sunuy kilifa kat ku leen jël suufeel leen bëgg leen a marginaliser bëgg a yëkkati sa kilifa teg ca dinu léeboo ko garmbaasu xeer woonu sànni bu dee benn danañ fexe bu wut ñaar ñu ko gën gi sànni la. gis nga lañ ca def am na ca loo xam ne ba mu dee ba jéggi dayoo ba ña ko doon des ñu jëm leen tëj leen caabi féete leen gannaaw it na ñooña nu ñu def dañoo wutaat yeneen pexe sàkk ay nit ñu nekk bitim réew ñoo xam ne loxo jotiwut ca ñoom fay leen ñuy génne ay audio waxtu wenn mu nekk di génne lu mel ni xeme di ko tuur ci biir yoon wi ak kilifa yoon wi. boobu mooy ba ci jiitu ci conséquence ba ca dolliku nag mooy lenn ci ñoo xam ne nag ñoom dañoo saaraat ndax wax naa ne slogan bi ñi ko génne woon sax lu rafet lañ ci jublu woon ak yéene ak fës bëgg rek sëñ bi fañ ko war a teg ñu teg ko fa cër bañ ko war a jox ñu jox ko xëy na ca stratégie ba rek xëy na ca la njuumte la amee ngir ñàkk bàyyi xel lii ma wax. waaye dafa am nag ñu leen fekk si ca loola ñoo xam ne ñoom dañoo yëmut sax foofa mais dañoo saaraan ba rasulullah mi nga xam ne mooy sangub sëriñ bi daraja bi gën a rëy ci bi mu doon sàkku ci boromam mooy yàlla nangul ko mu nekk surga nekk jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne fa saxaaba yi féete woon yonent ba dana leen fa féete. loola mooy nekk garaat bi gën a rëy ci moom mu doon ko wut. ñooñee nag topp slogan boobee ba mu yóbbee leen sax ñu jël jëmmi sëriñ bi maanaam teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am ñoo xam ne sax yemuñu foofu mais dañoo saaraan ba wax ne sax sëriñ bi moo bind yàlla. am na fii muy lu rëy lu garaaw ba loola amee bañ naa lii nag ëpp na kii moom inaa daa dof jinne ko jàpp mu xëy taxaw ne dofuma jinne jàppuma lii laa gëm di ci woote. ba nga xamee ne ñoom doon tuddoo dañoo jël seeni responsabilité dégager seen responsabilité ci boppam yëmu ci loola def ay pexe bañ yóbbu koy
fat ko yóbbu ko njaareem tëj ko fat ko ba mu génnee ba kenn déggatu ko yi ci fan yii rek bi ñuy def ay gëstu ci moom nee nañ nu ma nga ca ay frontières ya ca boori Gàmbi ca frontières yi Saalum ya continué ca lam nekkan yor as mbooloom di dund loola ak di woote ca loola donte kenn gisatu ko